nëbb di julli nëbb di jàng alxuraan loolu yëpp dañ ko daan def ndax metti na rek metti yu metti waaye mosu la tax ñu wàññi dara ci liñ daan def dara ci lii dañ yaa ko shirk mooy bokkaale mooy lan boole yàlla ak dara naka mu demee am na lu ñuy wax ashirkul xafi ak ashirkul jëli yi shirk itam ay darajaat la xam ngeen ne shirk dëgg mooy jaamu lenn lu dul yàlla mooy bokkaale mooy boole nga yàlla ak leneen ci sa jaamu gi boole nga ci leneen ak yàlla yaa ngi jaamu yàlla di jaamuwaale leneen ki nga xam ne moom nanguwul ne yàlla am na muy jaamu leneen kooku bokkaalewul kooku moom mooy yéefar bu mag bi dëgg ki nga xam ne nag dafay jaamu lii ngir ne loolu moo dox digganteem ak yàlla ngir maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila llahi zulfa ni nga xam ne musriku Makkata waa Makka bi nga xamee ne lislaam ngi ñëw noonu lañ doon doxale ndax seen xiram yooyu ñu tabaxoon dañoo gëmoon nañ ne yàlla am na ndax wala ibsal ma xaat santa da la yaquluna allah boo leen ne ku bind asamaan ak suuf ñu ne la yàlla waaye seen xiram yooyu ñu daan jaamu dañoo ne woon lu taxawaayu yàlla la ci kaw suuf buñ ko jaamoo ñoom moom moo nu mën a àggale ci yàlla ndax ñun mënu moo dem directement ci yàlla ndax gisuñu ko xam nga loolu fa mu sosoo wa qaalu la tazarunna aalihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaxuusa wa ya'uuqa wa nasran moo di nit ñooñu wudd suwa yaxuus yaawuq ak nasr juróomi nit yi yàlla la ñu woon ñoo xam ne dañu daan woo nit ñi di leen jëmee ci yàlla di leen waar di leen xupp di leen jàngal di leen xamal yàlla ñi nga xam ne ñoom la ñu dajeeloon jamono di leen woo ñooñu weddi leen nanguwuñ ci li ñuy wax dara am ba mujj mu am ay benn yu néew yoo xam ne topp nañ leen bi nga xamee nag ñooñu jógee nañ fi ba jeex ñooñu leen toppoon nit ñi ni ñuy yàggeeg ñoom ñu am dañ kumpag seet ba xam ñii li ñuy jaamu ak li ñuy woote na mu demee bi mu ko defee am ñu tàmbalee tuub ba mujj ñii tuub bari bi ñuy tuub ñuy baree am nañ nañu meloon ñu daal ne nun daal def nañu lu rëy lu ñaawa ay nit yàlla ñoo xam ne nekk nañ fi nun ba jóge fi di setal ñooñe bu seeni doom ñëwee dootuñu dem nañu ba xamatuñu cosaanal ne ñii ay nit yàlla lañu mujj ba defee ne ñii kat ñooy yàlla yi ñu war a jaamu ndax ni ñu gën a soree cosaan la rek di ko gën a umpale ba mujj ñu di leen jaamu def leen ay yàlla ba bi nga xamee ne yontu yàlla Noox ñëw na fekk leen ñuy jaamu yooyu mu jéem a bàyyi loolu kooku sirk dëgg ngoog loolu mooy si la sirk tàmbalee kon sirk mooy loo xam ne lii da nga koy jaamu ngir mu jëmale la ci yàlla sirk nag dem ba ci pas-pas ndax ci pas-pas la tàmbalee nit ki nga xam ne fas na ne yàlla am na mu fas sax amu ko yonent fu mu ne woon waaw mbokk yi jërë ngeen jëf rek dégg nga sirk am na ci sew sew boo xam ne bu ma ci àggee xëy na borom xam-xam yi jàng rek ñoo ko xam mooy ni ko sëñ beex ci Masalik waaw kon nag waaw sirk bi nga xam ne nag moom kon yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa am aada ju mu tëral digganteem ak nit ñi jëflante ko nit ñi moo di lu ne mu sàkkal ko sabab ñu ngi tey boo maree nga naan ndox mi dal di mandi mel ni ndox mi la mandil fekk ci dëgg ndox mi mandil la yàlla lay mandil waaye nag bala lay mandil nga naan ndox mi safara boo ko laalee mu lakk la nga dal di gëm ne nag safara dana lakke fekk safara wi ci dëgg lakkul yàllaay lakke waaye ci biir safara wi yàlla dafa aadawoo boo laalee safara mu lakk la ñu ne nag léegi loolu ñaari nit a ci nekk xaw kon nag naa gàtt mooy li ma doon wax sax naan ñenn ñee ko xam nañ ko gàtt ko waaw laaj daal kon ñoo jeex waaw kon nag nan dem ci laaj yi rek benn yoon mu gaaw lu mu gën a gaawee kon yéen mbokk yi dégg kiw sëriñ bi awan kiw métti lu feeñ na yàlla sunu borom subhanahu defal na porte-paix sëriñ bi réeran feeñ na ci jàmm ak salaam. waaw
sëriñ bi kii dafay laaj dafa am ñaari aaya yu mu bëgg a leerlu benn bi mooy li suñu borom di wax naan yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaha wa atii'u rasuula wa ulil amri minkum nee na li ko ci ñor mooy gannaaw topp yàlla mooy li nit ab jullit war a def nit war koo def topp yonent bi teg ca yàlla nag bi mu jiitalee ñii ba noppi topp ñooñ digal ñi la ci topp la ci toftal mu ne kon ñan ñooy ñooñ digal ñi xam nga ne taa bokkul ak ibaada ndax suñu borom day wax atii'u llaaha wa atii'u rasuula topp leen yàlla topp leen yonent bi waaye du ne jaamu leen yonent bi mukk nga xam ne kon taa mooy topp ndigal jiw nga xam ne kon yàlla ci boppam boo toppee ndigalam ay ndigalam topp ndigalal yonent bi ndigalu yàlla mooy farata yi ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunna yi nga xam ne mooy tax farata yi def nag ulil amri mooy ñi nga xam ne ñoo méngoo suñuy mbir ñaari xeet lañu ñi nga xam ne ñoo taxawaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy benn muy ulama yi di xamle li yonent bi wax ak li yàlla wax ak ñi nga xam ne dañoo am pal goo xam ne nguur ga moo leen ko jox mu di xudaa yi ñi nga xam ne ñooy àtte ak ñooñu ñi nga xam ne itam du la suñu boroom fab kilifteefu nit ki teg ko ci loxoom donte sa baay la wala sa boroom kër la yépp ngi ci ulil amri nit ki nga xam ne yàlla sant na la nga topp ko xam ngeen ne buñ ne atii'u llaaha wa atii'u rasuula leer na ku ne xam na ko wa ulil amri dafa bare sëriñ bi nga jébbalu sa ul ndax moom nga jox sa mbir moo amee sa mbir yépp moo lay digal di la tere kooku ci ulil amri la bokk sa baay bi nga xam ne itam yàlla daf koo jox sa kilifteef nga war koo topp ci ulil amri la bokk sa soxna war na dégg sa ndigal ci moom bokk ci ulil amri yi mu war a topp ci la bokk suñu borom sant nañu ñu topp ko bu fekkente ne itam lu mel ne xalifa wala koo xam ne kii suñu borom daf fab atteb zahir bi teg ko ci loxoom nga xam ne mooy tax nizaamu adduna bi mën a dox ndax Seydina Omar wax na ne waxtu woo xamee ne jullit ñi jaayante nañoo nangam ci jullit ñi jaayante nañoo kenn def ko muy xalifa keneen képp koo xam ne bëgg ngaa benn ki bañ koo def nañu dóor baatam nañu dëgg baatam ndax day indi li ñuy wax fawda désordre métti lay indi kenn kii jaar fii kii jaar fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko ba defa noon ñett ñu ànd nañ jiital kenn muy seen kilifa jullit kon ngir seen nizaam ordre bi jub jaar ci fi mu war a jaar di ëcc nit dafa war a am kilifa ulil amri du dara lu dul kilifa bi nga xam ne kilifa bu walaa bal la sharia teg na la nga war a topp ndigalam kookee boo moyee ndigalam rek mooy nga yàlla waaye nag ci lu dul loo xam ne lii yàlla daf la koo tere ndax moom la taata li maxluqin fi ma'siyatil xaaliq lépp loo xam ne lii suñu borom tere na ko na la ko moom ni ki tey julli woor yi nga xam ne farata la jigéen di mënul topp borom këram ba mu sant ko ne ko bu ko def mu bañ koo def bu ko defee rek bàkkaar bu rëy lay am ñoom ñaar ñëpp naka noonu sëriñ bi du tere taalibe bi bëgg a julli farata gi sañ na koo tere naafila ndax Cheikh Abou Yazid Bustami am na beneen suufi boo xam ne bii daf koo invité woon bi mu dikkee fekk xaadim bi maanaam booy bi liggéeyal góor googu di toog woor Cheikh Abou Yazid Bustami ñëw bi ñu tegee taabal yi teg ñam yi ñu tàmbali lekk mu ne ko woo maanaam booy bi mu woo ko mu ne ko dama woor mu ne ko dogal koor gi mu bañ mu ne ko gan gi ki nga xam ne moo invité Cheikh Abou Yazid naan ko waaye dogal kii sëñ bi kii yàlla bu faal nee na dogal Cheikh Abou Yazid Bustami ne ko bàyyi kooku yàlla mere na ko bu yàgg bu fekkoon ne julli farata la kooru farata la Cheikh Abou Yazid Bustami du ko sañ a wax bu ko waxee itam waaja bu dogee koor gi mooy na yàlla kon ulil amri am na gannaaw buy atii'u llaaha wa atii'u rasuula wéyee la ulil amri soog a ñëw ulil amri nag gis ngeen maxaaliqu niiraan bu ngeen ko jàngee da ngeen gis juróom-ñeenti nit ñoo xam ne ay jaamukatu yàlla yu mag la ñu waaye duñ dem àjjana mukk laaraaf la ñuy dem tàmbalee ko ci jigéen ji nga xam ne daf borom këram daf koo xarab gërëmu ko muy jaamukatu yàlla bu jub du dem àjjana laaraaf lay dem naka noonu jaamukatu yàlla bu foor bi nga xam ne dafa nay du jëriñ kenn dara naka noonu itam biy jaam bi am ki nga xam ne moom jaam bi moom lar bi nga xam ne kii bokk na ci ulil amri ki ko moom nga xam ne amul ngërëmam benn mu daw liberté wala muy def lu mu ko sant mu tàyyeel wala mu lànk bañ
te nekk nag jaamu ko yàlla bu foor di jaamu yàlla di jaamu yàlla bu yemal xiyaamee du dugg àjjana laalaaf dañ koy yóbbu. kon bari nañu ulil amri daal mënuñ si koo lim waaye képp koo xam ne sharia saxal na nga war a topp ndigalam rek ulil amri la bokk. beneen laaj bi ba tey ci alxuraan la. nee na dafay laaj li sunu borom di wax naan yaa bani israila uskuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni fadaltukum ala alamin. mu ne gën la sunu borom gënale woon bani israil ba di leen wax loolu. waaw banu israil sunu borom dafa génne ci ñoom yonent yi gën a siiw gën a bari nga xam ne daanaka booba ñoom xeet lañu woon ndax lépp loo gis dafa am lu ko waral da nga gis xeet woo xam ne ñu ñor la ñuy doon ñu ñaw ñu am xel ñu sawar ñu am fulle ak fayda ndax yonent buñ koy yónni suñu borom daf koy jàpp ndilal doxal yonent gi te xam nga yonent bi bu bokkee ci xeet woo xam ne donte xeet wu suufee bu koy amul waaye am na boo xam ne ni seen bopp xeet nañ ko ba ku ci jógee boo dee woote kenn du la wuyu lu mel ni inna laa qad ba'atha lakum taaluuta malikan qaalu an yakun lahu mulku alaynaa wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-maali qaala inna Allaaha stafaahu alaykum wa zaadahu basatan fil ilmi wal jismi toujours boo gisee ñu naan yonent du nekk jigéen du nekk nangam du caagin loolu wàññi ko la wàññeent la waaye day tax woote bi jafe ndax nit ñi dañ ko day daal di bëgg a xeeb duñ ko wuyu naka noonu banu Israël nag dañoo nekke woon noo xam ne ñoo gënoon a féete kaw ci wetu civilisation ak métier ak sàkku am tedd ngay adduna suñu borom di tànn ci ñoom di nit ñu xam ñoo xam ne daanaka ñoo féete kaw ñeneen ñi ci xeet yi kon suñu borom tànn leen xam ne attan nañu yenut nubuwa ak risaala yónnee woote di jax nit ñi ndax xam ngeen ne buñ nekk ne yonent yàlla noonu di mu daj waaye yonent yàlla jiitu na leen